ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. ndox mi tamit duxul ci boppam moom ndox dañ koy commandé ki koy commandé mooy ki ko moom fam ko yabal fa lay dem nam ko fa yabale lay jëfe borom bi moo wax ni ndox maa koy yebal fa ma soob bu ma ko fa yebalee ba noppi na ma ko fa yebalee lay jëfe kay fa yasa num ma neexe rek la fay wàcc bokk na ci nam ko neexe nag yenn saay mu wàcc ci barab di fa xéewal kese ña fa nekk di xéewlu ak di bànneexu yenn saay mu wàcc ci barab di fa mettit kese ña fa nekk di jàmbat ak a mettitlu noonu la borom bi taxañee ciy dogalam lii kenn moomu ko ki ko bind moo koy commandé fi mu ko wàcce tamit fa la ko sañ a wàcce ndax moo ko moom ñam ko wàcce tamit ca ñoom la ko sañ a wàcce ndax moo leen moom kon ndox mi daa ànd ki dogal moom duxul ci coobarey boppam waa ci coobarey ki ko bind te bind ci la ndox di dox moo tax day am ci ñum ganasi ñu sant yàlla lool gërëmaat ko matee tàngal ay kafe ñu tàngal maye ko ndax fam leen fekk am ñum ganasi ba mu xiinee rek la ñuy commencé sàkk pexe ngir du wàcc ndax bu wàccee ci ñoom loraange gami dal ci ñoom loola cooba rek yàlla la mbokk yi suñ borom nee na ndox mii ma leen defal xanaa sant warul ci yéen gisoo leen ndox mi ngeen di naan bu ma fexutoon ba suuf si am ndox boo leen ballalee du ball xanaa gisu leen ndox mi may wàcce ci kaw asamaan bu amutoon gàncax du sotti diig du am ba ngay wëgg say jur ci diig yi waaye tamit bu ndox mi amutoon bâtiment yi dana nugg ba fanaan ci bâtiment yi du yomb waaye nee na nag lii lépp xanaa falaw laa taskurun xanaa dooleel ma ci sant kon moom ndekete kon ndox ci xéewalam yi la ko boole tey laaj nag bu ndox ma sottee ñu war ko cee sant falaw laa taskurun ci laayay afara aytumul maa alladi tasrabun mbokk yi ndox de lu riis la ci dundug doomu aadama bu ko amee du yëg ni sax daa riis ndax bu ko amee day lewet ci moom yomb ci moom ba du yëg coono ba waaye cey bu ko ñàkkee nit saa yu ñàkkee ndox coono judd ay nelawam day néew ab liggéeyam day taxaw ndax yitte ji benn la mooy fu muy jaar ba am ndox dootul nelaw li fekk amul ndox dootul xëy li fekk amul ndox ndax balaa dara sotti ndox daa am mbokk yi noonu nag la yàlla di dogale ndox bu ñàkkee ci dëkk am ñu jàmbat tàngaay noonu ña ca wet ga di jàmbat tàngaay kese lañ ca am ñoom dëkk bi daa tàng lool aka woon na taw ñooñu loolu lañ ca am ndax loolu lañ jàpp ni li leen di seral seenu yaram tey seral jaww ji lenn la muy ndox ñoom loolu lañ ca am waaye am na ñu ne ca wet ga yëguñu ni sax dëkk bi daa tàng ñoom ñu ngi yëg ni mbay mi daa maral ay waay fan la ñuy gisee nitu yàlla bu ñu mën a jullit baawu naan baa mu ñaan guy tax ndox mi wàcc ñoom ñoo ngay tiit ca mbay ma ñii di tiit ci tàngoor wi kon kenn ku ne ngi jote soxla am taw te wuute aw soxlin kii moo ngi ko soxla ci jaaxle ci ñàkk a wàccu ndox mi ndax tàngoor wi kii moo ngi ko soxlaa ci ñàkk a wàccu ndox wi ndax mbay mi kii moo ngi ko soxlaa ci ñàkk a wàccu ndox mi ndax jur gi mbooy gi war a am lu mu dunde mbooy gi war a am ñum dundal te mbooy googu bu tawut mbooy ga du am te am na koo xamante ni mbooy lay xaar pour mën caa sàmm pour juróom mën a dund kon ñett a ngi nii kii mu ngi jàmbat tàngoor te taw la ci yaakaar kii mu ngi jàmbat mbay mu maral te taw la ci yaakaar kii mu ngi jàmbat àll bu amul ñax te taw la ci yaakaar te kenn ku ne ci njàmbat la ne kon la bindkat ba ni woon foo fekk ñuy jooy am na ñuy ree ca wet ga masaibu xawmin inda xawmin fawaidun foo fekk am ñu nekk ci mbégte di bég am na ñu ne cay wet ga di jooy bay sëqët yàlla moo binde noonu àdduna mbokk jullit yi
sun borom nee na taw bii de ci suratu abasa borom bi nee na taw bi man maa ko wàcce kenn wuutuwuma ci bi ma ko wàccee maa ko xarloo suuf si maa ko wàcce ba noppi ni ko baykat yi tëral nañ seeni ji waaye boo wàccee nag ma xaral suuf si nga xam ni kon ndox mi day ñëw xar suuf si inna sababna al maa sabba waaye summa saqaqna al arda saqa day wàcc ba noppi xaraale suuf si nee na bi mu xaree suuf si nag ma may doomu aadama juróom-ñaar ba jàpp juróom-ñett ci lu muy ñoral fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytunan wa naqla wa hadaiqa gulba wa fakihata juróom-ñaar dinaa ko may doomu aadama bu taw bi wàccee ci ay gàncax waaye bi ma koy may nit fàttewuma bàyyi ma gi nga xamante ni mënuñoo wutal seen bopp wa abba xoolal borom bi am na juróom-ñaar yum sédd doomu aadama ci taw waaye bi muy sédd doomu aadama dafa wax ni wa abba mooy lan mooy fu kenn bayut mooy ak mbooy koo xam ne kenn moomu ko ak mbooy la bi mu waxee juróom-ñaari dañuy mataan lakum jël leen seen alal la mataan lakum yéen a ko moom yéen doomu aadama yi waaye nag wali an'aamikum jur gee moom nag mbooy gi jur gi ñoo moom mbooy gi xoolal kon mataan lakum juróom-ñaar yi ma lim yëpp am ko koy bay di ko moom di ko ñett di ci sonn yéen a ko moom waaye nag rikk nag loo leen mën a bay bàyyi leen ma fi wa abba bàyyi leen fi mbooy goo xam ne maa koy bayal sama bopp mbooy gi may bayal sama bopp nag wali an'aamikum jur gee ko moom allahu akbar ci bim lay dimbali yow doomu aadama di la tracé loo mën a bay ba yóbbu kër ga yor njaboot fi la wax ñu ne ci sa wet jur gi ne ci sa wet maa ngi koy bàyyi walla xel bul ko àtt ñàkkal wa abba moo tax loo mën a bay am loo booyal loolu ci xikma suñu borom la suñu borom moo def xikma boobu lu àll bi yaatu ba nga bari doole danañ fokk mu bàyyi fa ak mbooy wala mu fekk fi nga bay lépp ngir xër mu am lu mu booyal la muy booyal ca la nga bay dalaa waxoon wa abba baal ma fi mbooy gi ndax wali an'aamikum mbokk yi taw dana nekk ay nattu ci bu wàccee ci dëkk di màbb ay kër di màbb tamit ay jaayuwaay muy ay liggéeyukaay di tamit nuural ay waruwaay foofa nattu la fay doon di dem bay jël ay bakkan nattu lay doon moo tax nattu bu borom bi waxoon ni dinaa leen ko nattu dafa wax ni dinaa leen nattu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf dinaa leen nattu ci insécurité mooy ngeen toog fi ngeen toog am xawf di tiit kenn wóoluwut boppam génn ay heure sax da nga koy xoolaat waaye dinaa leen natt ci bekkoor wal juu bi shay'in min al xawfi wal juu waaye dinaa leen natt wa naqsin min al amwaal liggéey bu yàqu ku yoroon magasin bu mag di liggéey di faje aajo xëy suba liggéey bi yàqu ku ko teg loxo mu yàqu ku ko teg loxo mu yàqu ku ko teg loxo mu yàqu liggéey bi yàquy dem rek ba fu mu dugg yaakaar ni fii lay soqalikoo foofay dem rek wa naqsin min al amwaal nattu baa ñëw wa naqsin min al amwaal dinaa leen nattu ci liggéey bu yàqu waaye dinaa leen nattu wal anfus dugg ci kër gi nattu leen jël fa ponkal borom kër gi newoon ci kër gi yiir ñëpp ma jël ko robi ko ni leen kaay leen robi ko ci nattu yi la bokk waaye dinaa leen nattu bay ba àggal coono bari lool la nga am ca mbay ma néew wa samaraat waaye nag lii lépp wa bassiri saabiriin nang ma yëgalal muñkat yi nang ma bégalal muñkat yi yow yarante bi nee leen muñkat yi mooy ñan alladina isa asabatuhum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muñkat yi mooy ñi nga xam ne lu dal ci seen kaw ñu delloo ko yàlla ñu ne lii ci yàlla rek la mën a jóge jaam nattu na ci lii kon bokk na ci natt yooyu mu doon wax nattuk wal anfus bakkan yuy rot ci ndox mi nattuk yàlla la waaye wa naqsi min al amwaal liggéey yi ci yàqu ci nattuk yàlla la waaye tamit wa samaraat tool yi ci yàqu tamit ci nattuk yàlla la
waaye nam ànd ak natt boobu bépp borom bi nee na adduna bii dara du fi am lu dul yëg naa ko, lu dul waajal naa ko ba yàgg, dogal ba lay xaar. wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum, illa bi qadarin maalum. nee na dara du wàcc ci adduna bi di fi xew illa bi qadarin maalum, lu dul jot waxtu wam war a amee xam naa ko, limité naa ko, damay xaar mu jot. ku programme ngi nii daal ni lu leen dal nag xam leen ni lu leen dal ci seen alal yi taxoog suuf si baa li leen dal ci seen jëmm yi lu ma waajaloon ci dogal la. maa asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum illa fi kitab, illa fi kitab. maa asaaba min musiba, amul benn musiba bu leen di dal moo xam fi l ard, musiba goo xam ne dangaa tabax bâtiment bu taxoog suuf si mu daanu, musiba la. mana la ma la ca fanqal xamoo ko. ndax si Murtada bu baykat Musaa na ñoon di ko jàmbati tool danaan ko ñeenti natt yi benn nga ci am te bi nga ci am aka woyof bi mu mujjee tudd wax samaraat. yaa ngi des ak wal anfus, yaa ngi des ak bakkan, te yaa nga joxe dépasse kër ga wal juux mucc nga ci, te bi ngay ñëw ci sa sago nga doxe wal xawf mucc nga ci. yow lenn nga am ci natt yi, yaa ngi dese bakkan te joxe nga dépense te am nga sécurité bi ngay ñëw, yow benn dong la yàlla tag ci ñeenti yi. kon kay xanaa war ngaa mën a muñ nag. bi ngay muñ am na koo xam ne bakkan bu mën a muñee sax yoratu ko, bakkanam des na ca. yow kon wax samaraat rek la nattoo, mooy tool bu yàqu. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu ñu jëlee ci abi hurayrata radiyallahu anhu, yonent bi nee na am na juróom yoo xamante ni ñoo ko waa Badar ñoo tolloo wàccuwaay te musuñoo teewee Badar, wala ñeent ñoo xam ne ñoo ko waa Badar ñoo tolloo wàccuwaay te musuñoo teewee Badar. ñeent mu ne ñi martyr ci lislaam juróom lanu. ki nu jam paaka ni ko joppat ab paaka bakkanam des fa te deful lenn ki ko jam, dañ ko tooñ ray ko. sallallahu alayhi wasallam nee na kooka gise ba waa Badar di taxaw di fayeeku ji ëllëg fa lay taxaw. ka ko faat nag bu dekkee loxo ba lay yore paaka ba mu ko faata ca loxo ba lay samp, deret jay bas-basi ci loxo ba, deret ji di tudd naan maay deretu diw, ana dama fulaan, ana dama fulaan, maay deretu diw ca loxo ba. kooku ab àtteem leer na naññi kon, muy almat'un. ki ci des mooy almabtun, koo xamante ni dafa faatu ci mbas, taa'un boog almat'un, ki faatu ci mbas, ki yàlla jël ci choléra bi fi amoon wala Ebola wala corona bi fi amoon, mooy mbas yooya. ki leen wal mabtun ak kookee nga xamante ni dañ koo jam bam jaare fa wàcc, wal gharaq koo xam ne dafa lab, ku yàlla indim ndoxam nga jaare fa lab. ndox mii ñi ci lab ñëpp ñu ngi masawu seeni mbokk di leen ci jàll, di ñaan yàlla sa borom jéggal leen. waaye ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku lab ci ndox yaag waa Badar yii na tolloo wàccuwaay te doon def ca ndox ma lu yàlla gërëm. ñeenteel ba mooy lan? ku ab terrasse maara day taali wala ab xadd wadd ci kawam, daanu ci kawam mu yam fa, saahibal hëddma. njaboot gu toogoon ci seen biiru kër doon sutulawut te yàlla tax, xadd ba wàcc ci seen kaw. yii nii ñeenti ñii de yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoo waa ahlu Badar ñooyam ay suhadaa lan ak ki faatu ci yoonu lislaam. kon ñu ngi am rafet njortu ci ñi seen bakkan rot ci ndox mi ci lab lanu ne. lab googee nag ñu ngi rafet njort ni kon ci suhadaa yi lan bokk, mooy ñi faatu ci lislaam nekk ay martyr te leen di jullee. loolu la borom xam-xam di sax di ko caxe donga yi. koo xamante ni shahid la, ab shahid la. shahid mooy koo xamante ni bakkanam daa wadd te dañ koy jullee, daa wadd ci géewu xare te dañ koy jullee. mbokk yi, fi nuy wàccee sunu kaddu, ndox mu bari mii ci biir réew mii dogalu bi yàllaa ngi ci lool, boo xamante ni yàllaa ko dogal.
noonu mu ko waxe dara du leen dal lu dul saab dogo la waaye responsabilité doomu aadama yaa ngi ci lool waaye responsabilité njiit yi yilif doomu aadama yi yaa ngi ci lool borom bi nim lotissé suuf si lotissement bi moo jiitu doomu aadama yi li tasluku minha subulan fijaaja huwa alladi jaala lakum al arda zalula gis nga ni mu ko defee maa tàggat suuf si dalul suuf suñ tàggat waaye wallahu jaala lakum al arda bisaata maa lal suuf si bii dani zalul maa ko tàggat ngir boo leen liggéeyee am waaye fii dani nag bisaata maa lotissé suuf si lal ko maa lal suuf si lotissé ko def fi subulan ay mbedd yu xat waaye fi jaajaa ay mbedd yoo xam ne ay 30 lay doon ay boulevard lay doon kon subul ak fi jaaj kon nag fi yàlla lotissé nag noonu mu lotissé barab yoo xam ne subulan fi jaajaa noonu la préparé woon barab yoo xam ne ndox kese fay taax ndox rek la ko réserve kon bu ñu demee fa mu tegoon ndox nag pour ndox war faa dëkk doomu aadama nag bàyyi fi ñu ko dëkkaloo dëkk fi ndox dëkk lan mooy xew ëllëg bu ndox ñëwee fi ko yàlla rëddaloon ni ko fii rek nga war a dëkk saa yu ko keneen wuutoo di ko wane yi pexe ak réew yi pexe bis dana ñëw mu ne ko yàlla fii la ma dëkkaloo woon kon nag ka ko fa dëkkaloo ku mu kon loola ay responsabilité la bu fekkee ni moom moo fa dëkk ngir bëgg a dëkk lu ko ca dal tamit ay responsabilité lim la mbokk yi ndox mii yàlla def ci dëkk bi ab nattu la bu yàlla ñëw te nattu nag yàlla dana ci natt xolub doomu aadama bi gëm-gëmam fu mu toll waaye dana ci natt tamit xolub ñim dëkkal seeni gëm-gëm fu mu toll waaye dana ci natt tamit société bi ndox mi wàcc seen dimbalante ak seen yërmaane fu mu toll loolu lépp dees na ko xool ci natt yooyu moo tax yàlla bu dee nattu nit na diine ja toll la koy nattee day nattu nit kenn diineem toll kon ñu ngi defal ñi ci wàcc seeni mbokk ñu ngi leen di defal di ñaanal ña ca dem suñu borom jéggal leen ñi si yàqule yàlla wuutal leen lu gën lan amoon waaye mbokk yi ñoo ngi soññee tamit nañ ko waxee woon ajjuma bee weesu li mbokk yee di liggéey ca Touba muy Touba ca kanam dërëm yi ñuy dajale di ko wuutu ñépp ci liggéey yëpp ñi loru buñ demee ba ñu loru nag dem bay sant ku seetaan loolu te sa dërëm demu ci am nga gàcce sa dërëm yaakaar naa xanaa juróomi dërëm am na ko man am na ko am attan juróomi dërëm xale bi yor juróomi dërëm ni ko lii laa tollal defal ma ko ci bu boobaa ca ngay dugg ci hadiisu al muminu lil mumini kal buryaan yasuddu baaduhu baada ca ngay dugg laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqiihi maa yuhibbu li nafsi mbokk yi bari na koo xam ne nuyu na yàlla ba ëllëg yawmal qiyaam yàlla convoqué ko ñu toog di waxam mu ne ko tawat naa seet si woo ma jàq naa xettali woo ma ñàkk naa dimbali woo ma xiif naa reggaloo ma rafle naa sololoo ma mu ne ko yow naka ngay regge ban lay jox loo lekk naka ngay sole ban lay jox loo raf naka ngay soloo bay rafle naka ngay tawate te bind ñëpp mu ne ko damaa amoon jaam ma teg ko loola ci sa wet nga toog di ko seetaan boo yëgoon ni maa nekk ca jaam ba man nga dimbali kon te boo ma dimbalee ëllëg ma dimbali la kon mbokk yi foofa ñu ngi ciy soññee di soññi mboolem jullit yi di soññi suñ mbokk taalibe yëpp ak mbokk jullit yëpp ci liggéey boobee di ñaanal yàlla tamit ñi faatu woon ci at moomee di Botolo Joola ci démb la tolloon masalab diine bu rëy feeñoon ci ñépp war di ko nafaraat mooy jamul amwaat boole mbooloo yépp ci benn bàmmeel boole mbooloo ci benn bàmmeel jamul amwaat Botolo Joola mbooloo lan boole ci benn bàmmeel ñu tëdd xàmmiwuñ ñu ciy chrétien xàmmiwuñ ñu ci musulman xàmmiwuñ ci kenn jamul amwaat ñépp lan boole robandoo mbooloo yu bari kàmb gu toll ni kàmb gu mag lan doon gas ay machine ñoo ko doon gas ñuy tëral di teg di tëral di teg di tëral di teg ba jaadootu ñu doog a suul
ñan xàmmee te ràññee leen lan tëral nii waaye ña jot a yàqu yëpp da leen def jamul amwaat. yal na yàlla fayal ñu ko te jéggal ñu ko mooy Abdul Aziz Al Amin keroog moo doon jullee ji mbooloo ma salaatul jamaa. loola avant moo am ci Sénégal amoon na Uhud yonent bi jiite na wala boog suul na jamul amwaat keroog ban faate julli ñu baree bari keroog la naan xaddimu xuffaasan na ngeen jiital kaag yi ci suuf ñi mokkal alquran summa yalunahum summa yalunahum summa yalunahum summa yalunahum jiital leen kaang yi teg ci ñi ci toppaat ba ñu xamul dara ci alquran ñu féete kaw. bin ko laajee lu tax nga di jiitalal ñi mokkal alquran mu ni humu sufaa ñi mokkal ñooy ràmm ñi ci kaw. humu sufaa ñi ci suuf ñooy ràmm ñi ci kaw moo tax ma ne nan leen jiital ndax bu ñëwee yam ci ñoom rek xel dal ñu fàtte ñi ci kaw ñépp. allahu akbar. tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi ya allahu wa damiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allahu wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu wa afatin aahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin walfaqri ya allahu ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin waljuhi ya allahu